أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبوكي تدي غور اك جيجين مك اك نداو يين نيب بولي سير نيوغي لين دي نيو di len ziyara andak di ñaan yalla mu doli ñu katan bañu matal wër wi ak suñu sago te mu nangul ñuko ak mbolé seen julit ci mbaxam ak yermandem ñoo ngi nekkon demb ak yeen ci nga xamni sunna la ci koor ak man duba di ñu sop ci koor am ci buntu bo xamni borom xam xam dañu wax ni dañu koy duggal ci fiqhu koor motax ñu ber ko pour indi leral bi muni man shakka fi tulu'i al-fajr lahu an yaakula aw yashraba hatta yatayaqqana tulu'a al-fajr suma yumsiku kep ko xamni daga am xel ñaar am sik sak am dut ndax fajar jotna wala jotagul ndax su joté moy sa euro xëd jeexna su jotagul tabarakallah am nga tanwu def la ngay def ba gërëm gi dig salat so nek digënté bobu nak jotna ak jotagul neena lekkal nanal nekkal ci la nga nek bo mu leer nañ ni lëndama yu guddigi jeexna leera yu bëcëk feñna bu wor yalla amatu lo sikku sak mu sukkandiku ci alquran kul washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytul abyad min alkhaytil asfar min alfajr yalla neena lek len nan len bo mu leer len nagn ni lende bu gudi jeexna le ray beccek fegn tabarakallah ngeen sogay japp nak dim ci koor ci kon sukkandiku alquran mi ngi nonu ndax leg leg nit meuna nek ci barab bo xamni degul nodu salatu nek ci all bi amul len lu ko meun leral ni eub bi jotna xeyna sax amul montar ci ñu bare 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 su ko defee ah so tele japp ni fajar jotna nga tirsi ndaw masalan ci guddigi fek amon nga 2 heures de temps yu meun jël sa temps lek la ngay lek def la nga war def so jappo lol ya tuñ sa bop kon nak mayna la liberté lekkal nanal seyel ba amutulo sik sak so sigue xol asman si ko fof dof do fo werantete nga dal di japp amnu ku ñew ci ibnu abbas radiyallahu anhu manika inni atasahhar fa idha shakaktu amsaktu fa qala lahu kul ma shita hatta la tashukka min ko nan man damay xëd mais suma amé jixi jax rek damay taxaw koku ku tirsi nalaw yew 1 heure du matin tambalé xëd ni fajar jonna neké dess na la 3 heures de temps ya tañ sa bop motax muñu ko a lekkal lula sop nekkal ci la nga nek ba amutulo dengi dengi amutulo sik sak bi kaddu tabarakallah imam ngir yep ci lañu and teunku tabarakallah te ñun ci lañu bok moy ngiru imam malik benen tombu muni idha akala aw shariba aw jama'a dhannan ghuruba ash-shamsi aw 'adami tulu'i al-fajri fa dhahara khilaf dhalik fa 'alayhi al-qada' 'inda jumhur al-'ulama wa minhum a'immatu arba'ati waji dafa nekkon di lek mba muy nan
mba muy sey japp ni dog jotna ba nopi wala mu japp ni fajar jotagul ñaari hypothèse ki mi ngi lek mi ngi nan mi ngi sey japp ni dog nañ ba nopi kon mi ngi ci droitum wala mu japp ni batay ñoy ci guddi fajar jotagul ba mu nopi ci la mu don def nekete yo dog jotagul nekete yo fajar passena kon legi masala taxawna yagi don lek nan jaf dogna dog jotna fek jotagul fa alayhi al qada kok bis bob daf koy fay inda jumhur al ulama yi borom xam xam yi njitu njir yi imam malik abu hanifa hanbal ak shafi'i nena kok da fay fay gis nga doctrine l'islam ikhtilaf al ulama rahmatun wute bi yermane la nan controverse en doctrine est une miséricorde est une source de miséricorde borom xam xam yu xulo wu nonon tewuñu werante wuñu ku len di roy na nga len roy ci rafetal ak sukkandiku ci xam xam lele nga deg yu wel ni ñu wax ko mel naka seeni bir ñom dedet ñom ñep dañu nangulante dañu ormalante ba nopi wekku ci sunna looy xam xam bi dafa yaatu yeen xam xam borom xam xam ay imam ngir imam ishaq imam daoud imam ibn hazm imam atta urwata hasan al basri imam mujahid ñoñu nenañu anna sawmuhu sahihun wa la qada alayhi nena lolu ku mu dal sa koor werna te do fay dara gis nga li sa to kon tabarakallah fo ci monti aju rek ala kulli hal waccilo sunna ñu sukkandiku ci alquran li yalla wax ni laysat alaykum junahun fi mahta'tum bihi amulen bakar muk ci lu gene def ci kaw njumte walakin ma ta'ammadat qulubukum sen xol lolu neeku ci li nga def dara lo xamanteni du sey yene du sa beug beug manam dang la forcer def lolok mi gemu lolol wala par erreur da nga djum mi du won sey yene ken du xey japp yendo wor ba ngon jot nek ci lolou te wogle ni dog jotna ñom ñaar ñep am nañu fuñu sukkandiku kon elegi ci bir ku lolou dal nga set nat sa bop so nek ci ngiru imam malik neena bis bobu de dang koy fay suré benen ngir neena do fay dara te dara warula ñu bayyi xel nak ko xamni lolou daf ko dal sa koor bis bi yow bi ngay xëdd fekk na xëdd wessuna yagna so ko amul koor dang koy fay mais so amul koor tekkiw la ngay yendo lek ak naan ak def lo neex moy dangay yendo japp dangay yendo japp bis bobu le bo dog jot nga dog teewul bis bobu borla buñu la gal dang koy fay euleuk sukkandiku yit ci xoss sallallahu alayhi wasallam wax ni hadith ni inna allaha wadaa an ummati al khata wa an nisyan wa mastukrihu alayhi yunus sallallahu alayhi wasallam neena yalla teggul na sama xet ñetti bakar al khata lo def ci kaw njumte tayuloko du sa yene du sa beug beug du sa ngem ngem won nisyan ak fatte ak luñu la contraindre forcer la pognela def loloko ñetti yi lo ci def ci yoon li do ci am bakar mutawalla sallallahu alayhi wasallam wax ni man nasiya wa huwa saim fa akala wa shariba falyutimma sawmuhu fa inma at'amahu allah wa saqahu kif ko xamni dafa xey yendo wor dem defi entraînement defi sport ba nga liggey ba ngone nga ñew jël ndox mi jollu naan xelli naan fatte ni da nga woron neena do fay dara dula ci fek egaler sa koor yalla mo la bëggon nandal mo la bëggon leel war nga ñew fay xalé yi tek seen bol di agn nga suggusi mos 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 ba mos bi sore nga ni e nekk man dama wor neena dar dula ci fek egaler sa japp bobu le
te do fay dara te sa koor werna gis nga yermane yalla mi ngi non muni man aftara fi ramadan nasiyan fala qada alayhi wala kafarat dar qudne ko solo ne kep ko xamni ci weru koor da nga dok ci kaw fatte da nga woron fala qada alayhi ne do fay dara te do kafarata mi alhamdulillah rabbil alamin da fay dal ñu bare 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 ben sahaba yi netali amna jamono umar ibn khattab radiyallahu anhu ne weru koor na tay ne mi ngi jenaw ñogi dok ci bir deegam ne wu hafsatu bay genné bolu ndab yi don doge genn ka ba nopi nekete jant bi fenkegul sawagul ñepp nek ci jaxlé bis bi dañ koy fay wala duñ ko fay umar daal genn ci defu ñu benn bakkar duñu fay dara li du suñu yene jappañ dog jonna ndekete jotagul du suñu bakkar du suñu yene ndax yalla mayena rew mu am famine moy ñak xif ak mar buñu am luñu lek dagan na nga lek med te du sa bëgg bëgg mais pour dund pour la survie da lek med pour dund kon nak fofu la koy yegg rek kérok ñi li du suñu yene du suñu pass pass kon day yi duñu fay dara dik na yit ci jamono sallallahu alayhi wasallam wax nañu ni amna bis ci wéru koor ñu dog ba nopi ba gënë ndabi ndek jant bi dugagul am jaxaso bu mel nonu ibnu taymiya di borom xam xam bu mak ci walu fiqh di na ngeen deg ñu tuddu ibnu cheikh dafa am walu guñu bok ak walu buñu bokul amna walu guñu bok moy sharia bi moy fiqh bi bind na ci ay téré yu ragneeku référence la ci mais tasawuf yoon tariika yi ñu nek mom neeku ci bokku ci kon lool du sun référence mais référence sharia bi objectif dal khalatam tek ci jangale ko lool moy lu objectif ibnu taymiya neena lolu xawal sallallahu alaihi wasallam jamono sallallahu alaihi wasallam muni ci am ñaari deg bu jëk bi moy soppuñu ma'al ghaym at ta'khir su asman sin nisé soppuñu ngay yéxé dok dika tardel di xaarandiko so xaarandiko rek lolu mo la ci fekkat kon dok ci sunnam moy gaawé ka so dogé tayji eur sangam ëlëk waxtu dor asman sin mëno gis jant bi né la nga dogal su demb sa dogal eur bobu moy sa jamm bala ngay dugg ci benn fitna muni ñaarel bi yadullu ala annahu la yajibu alqada da fay tektereni lolou kumu dal fay warula ndax su fay waron am sahaba yi dañu fay bis bobu le te ñum ñu gëna yell ak gëna jek sallallahu alaihi wasallam ci deg santanel kon defuñu ko sa wajiss ko kon lolou kumu dal do fay dara yina mbok yi ay mas'ala yo xamanteni dafa bare sew sew ci wéru koor bis bu nek mën na dal doomu adama mo taxone ñu laq ke ni def ko buntu bi spécial tabarakallah mu don nafar ci ñun yalla ñu yalla may deg ak top te mu don ilman nafi'an ñep jariñu ci allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين